ñun dañoo dee de ñun waa Malemba ñun ku bëgg fii dem Koutiaba duñ mën a yeggi Koutiaba na ngeen xam loolu dañoo dee fekk suñ fas yi dee neen amul lu ko waral ñun ñu am nañu am dara ñun amuñu loolu dimbalee leen ñu suñ loxo ñu ngi si seen loxo ñu ngi seen kaw suñ lépp ñu ngi si yéen bu ndimbal yàlla fekk see bu gën a yéen ñëpp ngeen dimbalee ñu ndax ñun tamit ñu xamante nag yéen ñun dañoo réer commune bi yëpp sonn hay dëkk bi hay buñ gëmmee li nga fi def ñëpp gis nañ ko ñun ñoo am engagement commune bi ñun ñoo am responsable commune bi ci yow ñu ngi def si yàlla ak yonent bi bu yàlla nangoo da nga gagné ci biir commune bi ñaan yëpp xam ne gagné nga ñëpp dañuy xam ne yow mi yaa gagné dang ñu ko defal dafa judduwuñ yàq suñu baay yéen a ànd ak suñu mag yi ak ñi nga ñu defal mënuñ laa fay waxoon nga ko njëkkee nga ko si Badiri oto bebo suñ forage bi mu ngi am njaay ba njëlee benn jour rek nga ne nañ jëli Badiri xoolal loolu du tey jumaa ji micro bi nga andil ñu ne woon buñ ko jënd konoon dañuy suñ li ñu béy yëpp dañ koy jaay ñu jëndee ko micro bi gis nga nu mel nee xam ay ko mu ne penc mi seng bi ak lu dul lii ak leneen Abdoulaye Ndao Senet bi ñu ngi lay ñaanal li may wax mooy monsieur Abdoulaye Ndao ñun étudiant Koutiaba ñoo ngi sa ginnaaw coono yi ñuy daj université métti na étudiants yi talatuñu lekk talatuñu naan condition de logement yi métti na amuñu fu ñu tëdd parfois étudiants yi même ay mer gàddu la ñuy di lal ci trottoir yi donc loolu métti na bëgg nañ nga jàppale ñu ci bu baax a baax. monsieur Abdoulaye Ndao maa ngi leen di seedeel yéen population bi yéen jeunesse Koutiaba yéen jeunesse Malemba ñun yàgg nañu am problème au niveau de l'université moom moo nekk la première personne morale bu nga xam ne moo ñu ñëw en aide. maa ngi fàttaliku bu ñu mësee jox benn subvention ci subvention boobu noonu si la ñu jëndee chambre depuis subvention boobu amul benn responsable politique bu ñëw au niveau de l'université mu jox ñu ay chambre amul. bu loolu weesoo population Koutiaba commune de Koutiaba ñëpp xam nañ liggéeyam parce que maintes fois mu ngi ñuy jàppale di ñu dimbale ci wàllu hôpital bi yàgg na fa indi ay ambulance def na fa lu nekk donc population vraiment war nañ ko mën a delloo njukkal ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ablaye mu ne bëgg nga waa Malemba te def nga ko it def nga ko tey ñëwul weddi ante amu fi bu yàlla nangoo góor yi wax nañ seen fonk jigéen ñi itam gis nga leen tey Malemba ñëpp ci àll bi lañ nekk ñëpp ci àll bi la ñuy liggéey ñun tam bu ñu amee fu ñu jàpp ci liggéey ñun tam dañuy noppal suñu loxo yi ñun mag jigéen ñi ñun mënuñoo taxawloo seen julli sax soono bi ñu àndal xale yu jigéen ñi ñëpp ci àll bi lañ nekk xale yi fi nekk fii amuñu identité nga dimbalee ñi ci loolu boo ñu dikk nga dimbalee ñi ci loolu ñun wax ji bariwul de teranga bi ñu defal yàlla na la ko yàlla fay. Ablaye loolu ñun ñëwuñ pour négocier dañu ñëw pour yëgal la si décision bi ñu jël kilifa nga mënuñu ko def sa ginnaaw dañuy jël suñu oto soxal nañu dañuy déranger ñëw ba sa bureau duñ la xaar Koutiaba fa nga juddoo fa nga bokk mais duñ la fa xaar bu ñu la fa xaaree day mel ni ñoruñu ñun jeunesse bu commune bu Koutiaba ak population bu commune bu Koutiaba suñ la xaaree ba nga ñëw ñoruñu
dañuy jël suñu oto fekk la sa bureau fi ngay liggéey nga teg sa big yi ñu wax la suñu soxla mooy lan élection yi di ñëw nga samp candidat forcé nga sansel ñu commune bi parce que Ablaye dee nañ Ablaye ñun damm nañ Ablaye ñun sonn nañ parce que coono ba fa nekk population bi nee nañ góor jigéen mag ak ndaw muy soose Pël Fuuta Pël ak bépp xeet bu fa nekk nee nañ coono ba fa nekk jàppuñ ci àdduna kenn mën na ko dindi ku la ma yow Ablaye. population ñaari ñoo demandé Ablaye Ndao pour mu libérer ñu pour mu génne ci suñu jafe-jafe bés bi tey population Koutiaba ak li ko wër ak département bi ñoo demandé pour Ablaye libérer ñu comme De Gaulle ni mu libéré woon France comme Fidel Castro ni mu libéré woon Cuba ak ni ñu bàyyi si Ahmed Sékou Touré à l'image de Senghor à l'image de Abdoulaye Wade à l'image de Macky Sall. Je m'adresse à vous la jeunesse, Voilà un homme d'une dimension exceptionnelle. Voilà un homme courageux. Voilà un homme serein. Voilà un homme capable. Voilà un homme d'une dimension exceptionnelle pour un sourd exceptionnel. Adulte yi ak jeunesse bi ñoo wax ne na Abdoulaye Ndao def candidature am parce que c'est le moment su ngeen ci d'accord na ñëpp jóg tout le monde na jàpp. Malemba fi ñu nekk nii waxtu dafa jot ñu ne campagne politique mu ngi waaj a ñëw campagne politique lan moo koy indi parce que dañu war a fal ay maire kan mooy fal maire population yi ñooy fal maire wote nag bu amee neen wax ñaata façon voté moo am wote bu njëkk bi réew mi daje na ñu fal président de la république ngeen dem ci bureau de vote bi ngeen sànni président de la république mu am li mu bëgg ñu pare ci wote boobu ñu ne dañuy tànn ay député ngeen demaat encore ngeen falaat député ñu pare boobu ñu ne au conseil ngeen dem ngeen falaat boobu conseil économique ngeen fal boobu léegi nag seen waxtu moo jot pour ngeen fal seen bopp ngeen seet ku leen doy ngeen jël ko ngeen tekku ci boppu commune bi waxtu boobu moo jot wote bi nu mu noon amee ba léegi bu yàgg ak léegi du benn léegi nit yi ñooy xool ku leen doy ñu ne diw bi moo ñu doy bu ñu wootee ba pare bu ngeen tànnee ngeen ki leen doy ngeen tànn ko mu nekk maire waaye bu nekkee maire na xam ne am na lu tax mu nekk foofu duma taxaw fii mukk di wax ne dinaa def nangam yaakaar naa kaddu googu waa Malemba miin nañ ko ci man musuma taxaw fii ma ne Malemba dinaa leen jox nangam musul am da ngeen di toog rek ngeen gis lu nekk sama xel lu nekk sama xol ma def ko ñun li tax ñuy politique ñetti mbir moo tax man may def politique pour amal njëriñ sama askan amal njëriñ ñi ma bokkal jamono amal njëriñ réew mi ma nekk muy Sénégal sama askan bu ma waxee tey ne ma bàyyil politique dama koy bàyyi xale yi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi seen wax xale yi jóg neen taxaw ñu ne Ablaye da ngay ñëw nga nekk candidat jigéen ñi ñu ne da ngay nekk candidat mag yi ñu ne da ngay nekk candidat mais man amatuma lu may wax dama nekk candidat boobu déclaré naa ko fii ci Malemba Ablaye Ndao nekk na candidat commune Koutiaba